auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa kon ñi ngoon ci leerug silkul jawaahir fi axbaari sarair bismillah kon tey ñu war a tàmbalee fii wa baasa sultaanu buxaara ila al buxaariyi li yaatiyahu bi saxiixihi fi lxadis li yasmacahu minhu fa baasa ilayhi al buxaariyu anni laa udillu al ilma wala aati abwaab alsalaatini fa in kaanat laka xaajatun ila cheyin minhu faltaxdurni fi masjidi aw fi daari wa xiila lilthawriyi wa qad ataahu kitaabu min cindi ciyaalihi yashkuuna alfaaxata law mararta bina ila sultaan fa qaala wallahi laa asalu dunya man yamlikuha fa kayfa man laa yamlikuha wa fiihi aydan waddaaqilu ala sultaani mutacarridun lilmaasiyati imma bi fi'lihi aw bi sukuutihi wa imma bi xawlihi fal awwalu kadduxuuli alayhi fi daarin magsuubatin bi gayri izni maalikiha wa tawaaduci lilzaalimi wa taqbiili yadihi wal juluusi ala bisaatihi. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na buurub Buxaara mas naa yónnee ci Buxaari radiyallaahu taala anhu bëggoon mu yët ko téeréem bi ci xadiis mu déglu ko ci moom. mu wax ko ne ko man duma toroxal xam-xam duma dem ci bunti buur yi bu fekkee da ci am aajo na ma fekk ci sama jàkk ji wala sama kër. ku ñuy wax assawriyu ak njabootam mas nañu ko bind bataaxel di ko jàmbat ak njëkk bëggoon mu demal leen ca buur ba di ko jàmbat ak ñàkk bëggoon mu demal leen ca buur ba mu ne leen wallaahi àdduna duma ko ñaan ki ko moom nu ma koy ñaane ku ko moomul. ba tey nee nañu kiy dugg ci buur mi ngi mel ne kuy jëm ci ak mooy yàlla tabaaraka wa taala ci ay jëfam wala ay waxam wala ak noppeem. bu dee ci ay jëfam moo di mën naa dugg fekk ko ca kërug jàmbur gu ñu fakk wala mu koy toroxlul di fun ay loxoom di toog ci ay laytaayam. wasaani ka sukuutihi an munkarin ra'aahu hunaalika wa an samaaci fuxshin wa kadibin wa shatmin wa iidaain wala yaqdiru an yugayyira zalik wa man calima fasaadan fi mawdicin wa calima annahu laa yaqdiru cala idaalatihi fa innahu laa yajuuzu lahu xuduuruhu. wassaalisu kadducaai lilzaalim wa madhihi wa tasdiiqihi fi kadibihi wa izhaarihi lahu alxubba walbashaasha. wa su'ila as-sawriyu hal yusqaa lizzaalimi maa'un idaa ashraqa ala al-halaak fa qaala laa da'uuhu hattaa yamuut fa inna dhaalika i'aanatun lahu wa fi ad-duxuuli ala az-zaalim mafaasidu min iqtidaa'i ghayrihi wa taksiiri sawaadi az-zalamati wa ghayri dhaalika qaalahu al-Yadaali. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu dee ci ak noppi moo di mën na faa gis lu mu war a tere te du ko tere wala mu dégg lu ñaaw wala ay fen wala ay ŋàññi wala lor kenn te yii yépp du ko mën a dindi te ak yàq bu nekkee ci barab ku ko mënta dindi waroo faa teew. bu dee ci ay waxam moo di lu mel ne muy ñaanal ab tooñkat di ko tagg di ko dëggal ci ay fenam di feeñal ak sopp ci moom di ko wan xar kanamam bu leer. ku ñuy wax as-Sawri mas nañu ko laaj ne ko ab tooñkat buy bëgg a faatu ngir mar ndax mënees na koo may ndox mu ne déedéet bàyyi leen ko mu faatu ndax loolu mooy dimbaliku. Al-Yadaali yu nee na dem ci ab tooñkat bari na lool ay yàqu yu ci nekk ndax keneen mën na koo roy te loolu mooy baril seen mbooloo ba tey ak yeneen wallahu a'lam. wa amma alqadaau fa kafaaka fihi ma qaala baaduhum fi dammihi alaa fa'tabir yawma alqadaai wa faslihi ida xashara allahu alxalaa'iqa afdaada tadakkar xadiisan fi lqadaai ruwaatuhu sixaaxun fa cud billahi aflaha man caada wada xiddata alaxkaami wayxaka laa tali walaw anna misran qad wuliita wa bagdaada walaw xiila lii man axmaqu nnaasi kullihim ashartu ila alqaadi fa qultu lahum haada wa haada fi man yajuuzu fi qadaaihi. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaarahu nee na mbirum àtte moom li ci waykat bi wax doy na sëkk ci ŋàññ ko. nee na del fàttaliku bis ba yàlla tabaaraka wa taala di àtte jaam ñi te moo di bu nu dekkee am na xadis boo xam ne ñi ko nettali ñu wér lañu. yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka moo wax ci àtte del muslu ci yàlla tabaaraka wa taala ngir mu musal la
képp kuy muslu ci yàlla tabaraka wa taala texe na maa ngi lay digal bul nekk ab àttekat mukk donte dëkk bu rëy ngay àtteel bu toll ne Misr ak Bagdad bu fekkoon dañu ne ma kan moo gën a dof ci nit ñi ma ne leen kuy àtte lii muy wax nag mooy koo xam ne day jeng ci ab àtteem wa amma man laa yajuuru ka Umar ibn Abdul Aziz fa qadaa'uhu min afdali taacaat walakin xalla man yakunu kadalik fi lqadaa bal aktharuhum fi zamanina hada ma ashbahahum bi qaadi Sadum al-ma'ruf wa mimma qila fi jawrihi anna rajulan kaana raakiban ma'a zawjatihi ala ximaarin fa marra bi xawmin fa darabu al-ximaar wa qata'u udnayhi fa taxabbata wa saqatat al-mar'atu an al-ximaar fa asqatat janiinan fa taraafa'a ila qaadi Sadum fa qaala liz-zawji idfa'i imra'ataka ilayhim yata'uuha xatta taxmila wa yarudduha ilayka wa a'tihim alximaar yastaxdimuunahu xatta yambuta danabuhu wa udunaahu wa yarudduunahu ilayka fa qiila inna rajula daa alayhim fa xusifa bihim wa lam yabqa min ahli Saduma ahad sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar law nee na koo xam ne du jeng ci ab atteem mel ne Umar ibn Abdul Aziz radiallahu taala anhu ak atteem bokk na ci jaamu yàlla yi gën waaye néew na lool ku ni mel ci at lépp ci ñiy àtte ci jamono ji dañuy nduróog àttekatub Sadum boobu ñu xam nettali nañu ci ak jengam ne am na ko masawar am mbaam ànd ak soxnaam romb aw nit ñu dóor mbaam ma dagg ay noppam muy caddi jigéen ga daanu rotal ab ëmb ba ñu àndee dem ca àttekatub Sadum mu wax góor ko ne ko dangay jox ñii sa soxna si ñuy booloog moom bu ëmbee ñu delloo la ko te nga jox leen mbaam mi ñu koy liggéeye bu demee ba noppi saxaat ak geen bi ñu delloo la ko am na ñu wax ne kooku moo leen ñaanal yàlla tabaraka wa taala suuf mu muur leen kenn disul ca Sadum wa mimma yaxrumu axdu rishwati li xadiisi laana allahu arrashiya walmurtashiya warrayash wa huwa alladi yadxulu baynahuma wa yatawassat warrishwatu aqdu maalin li ibtaali xaqin aw taxqiqi baatil wa amma dafcu maalin li ibtaali dulmin aw taxqiqi xaqin fa jaa'izun liddaafici xaraamun ala alaaqidi ala alqadaa'i walfutyaa min axadi alqasmayni aw minhuma wa qaala ibnu alcarabi in kaanat alrishwatu samanan lilxukmi fa hiya suxtun wa in kaanat samanan liljaahi fa hiya makruhatun ثم قال ما كان من فروض الكفاية فالقائم به يجوز له أخذ الأجرة عليها ومن ذلك الإمامة والإصلاح بين الناس sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na bokk na ci li araam di jël alal ngir yàq ak dëgg wala dëggal lu dul dëgg loolu mooy ger yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na sunu borom rëbb na kiy ger ak ki koy nangu ak kiy dugg ci seen diggante am lu mel ne joxe alal ngir dëggal ak dëgg wala yàq ak neen te moo di ak tooñ loolu dagan na ci ki koy def waaye araam na ci kiy àtte mu koy jël ci ñoom ñaar ñi àttewu ci moom wala ci kenn ci ñoom ñaar ibnul arabi nee na ger moo di li ngay joxe mu mel ne ak njëg ci àtte bi waaye li ngay joxe ngir dara jaam loolu dañu koy sib daal di ne mboolem yi nga xam ne bu ko kenn taxawee mu wàcc ñeneen képp ku ca taxawe lenn mën nay jël ak pay ca loola bokk na ci jiite ak defare nit ñi wallahu aalam wa an al-ustaaz abi bakrin maxallu al-xilaafi fi ma yuuxazu min gayri bayt al-maal wa amma minhu fala xilaafa fi jawaadihi lil-ganiyi wal-faqiir wa qaala ibnu xajar fi sharxi al-buxaari qaala at-tabari dahaba al-jumhuur ilaa jawaazi axdi al-qaadi al-ujra ala al-xukmi likawnihi yashguluhu al-xukmu an al-qiyaami bi maslahatihi gayra anna taa'ifatan min as-salafi كرهته ولم يحرموه مع ذلك وقال أبو بكر الكراسي يجوز للقاضي أخذ الرزق على القضاء عند أهل العلم قاطبة من الصحابة ومن بعدهم وهو قول فقهاء الأمصار ولا أعلم بينهم خلافا وقد ذكر ذلك قوم منهم مسروق ولا أعلم أحدا منهم حرمه sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na al ustaaz abu bikrin nee na wuute googu moo di bu fekkee li ñu koy jox du jóge ci baytul maal waaye bu fekkee ci alal ju ñëpp bokk lay jóge dagan na ci ku am alal ak ku ñàkk ibnu xajar wax na ci sarxu buxaari yu ne at-tabari yu ne na li ëpp ci mbooloo mi nee nañu ki atte dagan na muy jël ak pay ci atte bi ndax li ma koy soxlaal ci ittey boppam am na nag
ca mag ña ñu ko sib waaye araamaluñ ko. Abu Bikrin al-Kurasiyu nee na ab attekat mën nay jël ak pay ngir loolu mboolem boroom xam-xam yi daganal nañu ko dale ko ci saxaaba yi radiyallahu taala anhum ak ñi leen wuutu. amul wuute guma ci xam ci diggante boroom xam-xam yi gisuma kenn ku ko araamal. Masruux wax na loolu.